et loolu nag damaa bëgg ñu jàngat ko. oui sortisseur bi. sorti wu première dame Marème Faye Sall. xam nga dégg naa ñu bëri jàngat ko tey mais dama jàpp ni. dese nañoo jël approche bu baax. parce que nee nañ dañoo laal càmmiñam xolom sot. déjà Marème lim dund démb. ay centaines wala ay milliers de femmes dund nañ ko ndax jëkkëram. yéegul tinul waxul. dara xew mu mel ne dara xew. 2000 et quelques personnes. emprisonné nañ leen maanaam tinul waxul deful dara. mu mel ni dara xew. dafa seetaan daal dafa toog seetaan. malgré les interpellations. jàpp nañ moroomam Ami Dia. oui tëj ci kaso bi. 1 an ak lu ëpp na 1 an 2 ans. oui ndax soi-disant financement occulte. ci activité occulte jiiñ ko na da doon financé benn mouvement de force spéciale. jàpp nañ ay moroomu doomam yu jigéen tëj ci kaso bi fekk leen seen bureau. débarqué kidnappé yóbbu. ñii ci mbedd bi ñii seen kër mënoote toroxal yóbbu. xam nga dafa wax ne Mansour dañ ko bëggoon toroxal ñee dañ leen a toroxal jigéen buy liggéey. ba ci le président de la République. merci ñu débarqué sa voilà. ci weeru koor Falla Fleur. ñu fekk la fi ngay liggéey débarqué takkal la mënut yóbbu. ñeneen ñu jiitalaat leen seen kër di ko fuyee say nawle yépp taxaw dëgg-dëgg ñoonu lañu humilier waaye Mansour humilier wuñ ko. peut-être moom dafa prendre conscience de. léegi nag ci bi nekk ci mbir léegi nag ci laay ñëw si xam nga. Marème bu yuuxoo. ñu ne dañoo laal ku ko jege. dama jàpp ne gars yi analyse bi baaxut. Marème convoqué nañ yaayam yuuxut yaay a gën a sori ci doom que frère. pourtant rappelé na ko démb de. mais xam nga bi ñu convoqué yaayam yuuxul. convoqué nañu rakkam. te jàpp naa ne buy am yërmande ci rakkam la koy ëppee ndax Adama ak Mansour. li mu bokk ak ñoom ñaar rek la bokk ak ñoom ñaar ndey ak baay. yuuxul 9 mois après ñu débarqué grand frère am mu yuuxu ci man du grand frère bee ko yuuxuloo. ah lu mu. dafa sentir ni l'étau se resserre autour d'elle. gars yi xaw ma ban piste ci lañ nekk mais nekk nañ ci piste bu baax. daa am lu muy yëg moom Marème. waaw elle se sent visée. moo tax mu ne nañ ñu tëj ñun ñëpp. oui ayoo débarqué Mansour ngeen ne nañ ñu tëj. lan la Marème Faye flairé lan moo ko menacé. sortie bi dafa am lu bëri lu mu révélé. oui Marème dafa wax ma xam ne lees waxul la xam nga olof nee na ko wax feeñ. Marème dafa wax feeñ. dafa feeñal ni elle se sent visée elle se sent menacée. du Mansour Faye ko tax a wax. ndax yaayam convoqué nañ ko moo gën a âgé Mansour wéradi Marème génnul. xam na ne dara du fa xew. par exemple déedéet booboo gënoon garaaw. man bu convoqué sama yaay. mais boo convoqué sama frère du ma bett yaay gën a fort. xanaa bi la war a heurté mooy bi ñu convoqué sa yaay mais boobu waxut. ñu convoqué rakkam waxut. quelques mois après enquête bi di dox yi ñu fi dégg yëpp fan yi ci blanchiment de capitaux ki ñu ci jàpp montant yi. nga dégg piste Mansour Marème génn yuuxu dama jàpp ne Marème elle se sent visée elle se sent menacée jàpp na ni l'étau se resserre autour d'elle et de ses proches mu génn yuuxulul Mansour boppam la yuuxul et wane na ko nañ ñu jàpp ñun ñëpp mais wàcc Mansour Faye nga naan nañ ñu jàpp mais jàpp tere Mansour Faye génn mais dans le fond mais concrètement nan la war a mën a jaaxale Marème Faye Sall ba mu war a génn pousser un coup de gueule. piste Mansour est-ce que le piste Mansour. mooy caabi Marème. maanaam est-ce que piste Mansour bi du caabi biy débloqué niveau moom propre personnel. wala li ko gën a sës. wala li ko gën a jege. mën nañ jot ci moom. waaw dama jàpp ni daal piste bi gars yi ne. piste bu baax la. te wax na ko ñu ngi enquête di dugg maanaam Marème li ko inquiété mooy liñ ne fi muy aboutir. Marème finalement elle semble très informée ñu ngi enquêté ci Mansour depuis 9 mois ñu ngi enquêté ci doomi Mansour. bien sûr mais ku foog ne Marème Faye fii dëkk bi desewu fa ay nit yu koy informé xamoo état. Ablaye Wade ba bi mu fi ñëw di yëngal dëkk mi nga am ay sources am ay information Marème Faye ba léegi am na nit ñoo xam ne dañ ko nu mu tudd ils sont fidèles. loolu dans l'administration mais bien sûr au plus haut sommet sax. ah oui au plus haut sommet Marème a nga am ay nitam. ba à la présidence.
pourquoi pas. mais au plus haut sommet daal. su amee du ma bett. mais jàpp naa ne au plus haut sommet Marème fa am ay nitam ba tey. donc am na lu muy xam am na lu muy yëg. nit bu pertee pouvoir ba 1 an 2 ans ay nitam ñu ngi ci appareil bi ba tey. moo tax yuuxu démbam gi dëgg-dëgg Marème yuuxulul Mansour. léegi nag dafa am leneen lu ci xewaat Mansour na day conférence de presse. te taxu koo wax ba tey. erreur la. waaw conférence de presse bi erreur la erreur de communication la. dafa woote wane ni mu toll. bi ñu xoolee ni mu toll gis ne tollul nen ndekete. erreur bu mag la def lu toll ni Mansour Faye woote juróom-benni nit a fa taxaw. ci responsable APR yi. Mansour wane na ni moom APR kenn teewu ko. mais l'ancien président de l'Assemblée nationale mu ngi fa woon. c'est un frère de notre mère. de Mansour lien de par. kooku frère de notre mère la. d'accord waaw kooku seen frère la. mais gisoo fa par exemple bi Farba wootee ña ñëw. ak ba Mansour wootee ña ñëw boo ko. waaw léegi Mansour wane na ni moom tollul nen. loolu erreur la mënoon na bàyyi kumpa bi sax. ñu jàpp ni moom bu wootee mooy gën a rëy mooy ëpp doole mooy ëpp soutien. waaye Mansour ba mu wootee daa wane nam toll. wane nam toll du dara fi mu toll nii. voilà il est à la merci du pouvoir. maanaam pouvoir bi xam ne ni kii tollul fenn tollul bu appareil bi déclenché woon dara du xew li nga gis ci Farba sax doo ko gis ci Mansour. d'accord parce que gis nañu un peu la. nga waaj a newoon na ku woote weeru. oui Mansour daa woote weeru wane ni mu toll. erreur stratégique la def yi da ngay bàyyi kumpa. dilaate yëf yi. d'accord.